yéete mooy seen émission bi waxtaanee xam-xamu mbay di ci ànd ak waa Astol nga xam ne mooy sunu sponsor leader di indi engrais yu baax yi ci réew mi ànd ci tamit ak waa Agrosite ñi nga xam ni ñoo mën ci semence fii ci Afrique sowu jant. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu tey dañu ñëwoon doon waxtaan ci deuxième pàcc ci waxtaan bi ñu ameloon ci wàllum mbayum serre. Donc deuxième partie bi mi ngi wax ci wàllum équilibre entre développement végétatif ak développement génératif donc si biir waxtaan bi daan leen wax bu si nekk lan lay jëriñ ak lan lay firi donc suñu ñëwee si première page bi mi ngi wax si li naan le cycle de vie donc soo leen xoolee da ko diviser en 3 parties si ñetti pàcc nañ ko am première bi mooy embryogénèse bi deuxième bi mooy développement végétatif bi troisième bi mooy reproduction bi donc bu si nekk dafa am objectif. Donc suñu ñëwee par exemple si embryogénèse bi objectif bi mooy ñu am ay jiw yi nga xamante ni dina mën a résister dina mën a dund si yenn conditions yi difficiles yi suñu ñëwee si développement végétatif bi boobu objectif bi mooy ñu développer ay racines développer feuilles yi ak pousses yi ak auxiliaires yi en même temps aussi usine photosynthèse bi mooy li nga xamante ni mooy permettre synthèse sucre yi pour gàncax bi mën ko utiliser pour mën a màgg. Donc suñu jógee foofu ñu dem si wàllum reproduction bi boobu objectif bi mooy favoriser wala mën naa ni indi beneen génération bu bees parce que boobu après induction de l'ovule la mooy après fécondation bi rek donc boobu loolu mooy objectif am soo leen xoolee ñetti parties bu si nekk dafa am objectif te dafa nekk processus bi nga xamante ni c'est un processus simultané donc cycle boobu noonu la ñuy topp suñu jógee foofu noonu ñu ñëw si wàllum développement végétatif ak génératif donc suñu ñëwee ci végétatif boobu daanaka ci wàllum xob yi ak tige yi lay ak pousse ak auxiliaires yi ci lay tënku daanaka boobu suñ ko amee dañuy am gàncax bi nga xamante ni dafay am feuilles yu bari am tige bu dijji donc am ay pousse am ay auxiliaires daanaka loolu mooy tënk wàllum développement végétatif te boobu bu fa àggee gàncax bi du am ay fleurs yu bari donc pour mu fleurs yi dafay xaw a jafe daanaka loolu la ñuy wax excès de vigueur donc suñu ñëwee si wàllum développement génératif bi boobaa gàncax bi dafay am tendance di fleurir ba pare aussi fructification bi mooy gën a yomb donc si deuxième pàcc bi ñu ñuy jàngal naka nga ne liiree gàncax donc fekkee gàncax bi dafa génératif ba mu ëpp donc si ni nga koy xamee mooy feuilles yi dafay tuuti ba pare dafay foncé puis màggaay gàncax bi dafay yéex soo leen xoolee tamit entrene yi dafay gàtt et puis aussi tige bi dafay sew donc yeneen indice yu ñu koy wan aussi mooy fleurs yi donc fleurs yi dafay teel a ibbeeku daanaka si bopp bi rek lay ibbeeku day génn rek ibbeeku soo leen xoolee aussi fleurs yi aussi dafay tuuti ba pare dañuy sëgg en même temps pédoncule bi aussi dafay fin dafay tuuti mais foofa da ngay am qualité de fluide bu baax parce que boobu développement bi dafa génératif ba mu ëpp donc fekkee développement bi dafa végétatif ba mu ëpp boobaa da ngay am ay feuilles yu ngande yu mince en même temps aussi gàncax bi màggaayam dafay gaaw ba pare tamit feuilles yi dafay xaw a clair entrene yi dafay sorianto ba pare aussi da ngay am tige bant bu dijji ngay am et puis aussi fleurs yi du teel a ibbeeku parce que entrene yi aussi dafay gudd donc loolu aussi ay indices la yu ñuy permettre aussi ñu xam ni que développement bi dafa végétatif ba mu ëpp en même temps pédoncule bi aussi dafay ngande mais boobaa aussi qualité de fluide bi dafay moindre donc suñu ñëwee foofu ñu ñëw ci condition d'équilibre soo xoolee fekkee dafa génératif suñu ñëwee ci indice bi naan moyenne journalière de température mooy température bi daanaka bi ñuy am en moyenne ci journée bi yëpp donc fekkee génératif la dafay nekk inférieur à 20 degrés fekkee végétatif la donc dafay romb foofu day dem ba plus de 22 degrés donc mën nañ am aussi benn indice mooy différence de température bi ñuy am ci suba si ak ci ngoon gi fekkee génératif la dafay nekk plus de 3 degrés par exemple fekkee végétatif la maximum 1.5 lay nekk
donc conductivité électrique bi aussi dañuy seetlu que ni si développement génératif bi si lay ëpp donc loolu mën nañ ko comprendre parce que boobaa éléments minéraux yi disponible moo tax donc suñu ñëwee aussi si disponibilité de l'eau soo leen xoolee si développement végétatif bi foofu lay ëpp que su fekkee développement génératif la parce que ça aussi ça se comprend parce que pression osmotique bi moo koy déterminer après donc niveau de rayonnement aussi soo leen xoolee si développement génératif si lay ëpp que si développement végétatif en même temps aussi humidité bi aussi si développement végétatif bi si lay ëppee donc pàcc bi ñu ñuy wax naka nañuy war a mën a def pour atteindre yenn équilibre wala pour am équilibre bu baax bi donc déjà pour nga am équilibre boobu noonu foog nga xam aussi déjà gàncax bi lan la soxla ak yow lan nga ko mën a jox parce que si biir gàncax bi dafa am ay concurrence yu fay am parce que éléments minéraux yi loolu moo leen déterminer mooy migration yu ñuy def donc loolu foog nga comprendre que foog nga xam aussi gàncax bi lan la soxla ak yow lan nga ko war a jox donc foog aussi ñu comprendre équilibre bi ñuy chercher entre le développement végétatif ak le développement génératif parce que développement bi warul génératif bu mu ëpp warul aussi végétatif bu mu ëpp donc lu ñu war a seet mooy si diggu doom bi le juste milieu te tamit il faut aussi ñuy mën di lire gàncax bi ñu xool aussi souvent certaines conditions naka la gàncax bi di comporter woo donc suñu ñëwee si beneen partie bi mooy si wàllum irrigation bi donc irrigation bi aussi benn paramètre la aussi bi nga xamante ne mën nañu permettre ñu am équilibre bi ñuy wër donc fii daf ñuy wax yan outils par exemple nañu am à notre disposition pour mën a am li ñu soxla dëgg donc am na si nga xamante ni mënuñu si dara li si mel ni température yi ak radiation yi ak humidité bi mais quand même am na yenn outils yi nga xamante ni mën nañ ko utiliser li si mel ni taille bi mooy ébourgeonnage yu ñuy def wala effeuillage yi wala aussi mën nañu manipuler lu ñuy wax la conductivité électrique mooy EC bi mën nañ ko manipuler EC bi mooy mën naa ni courant bi circuler si suuf wala si ndox mi donc yooyu ay outils la yi nga xamante ni dinañ permettre ñu mën a contrôler yenn paramètres yi donc fii mi ngi ñuy wax rôle njëriñ bi ndox mi am si équilibre bi donc fekkee développement végétatif la boobaa gàncax bi pour mu jël ndox mi dafay nekk lu yomb ci moom parce que conductivité électrique bi mooy courant bi daw si suuf dafay faible et puis aussi ndox mi dafay fréquent foofu noonu ak heure aussi ak heure de la journée donc soo ñëwee si développement génératif bi boobu gàncax bi pour mu am ndox foog mu liggéey foog mu dépenser ay énergie pour mu mën a am ndox et aussi montant bi dafa faible aussi conductivité électrique bi dafa yéeg donc conductivité électrique bi concentration boobu noonu di nekk si suuf si moo tax gàncax bi pour mu mën a am ndox foog mu def ay énergie foog mu dépenser ay énergie pour mu mën a jël ndox boobu noonu donc différence boobu la ñu am si développement végétatif ak développement génératif ndox mi dafay disponible fekkee développement végétatif la mais fekkee développement génératif la ndox mi pour gàncax bi mën ko jël foog mu liggéey donc fii mi ngi ñuy wax aussi njëriñ bi irrigation bi di am donc benn dina permettre gàncax bi mën a croître mën a développer wu ñaar pour transpiration bi aussi mooy ndox mi gàncax bi di génne sous forme de vapeur de par les stomates donc loolu pour refroidir plante bi la donc beneen njëriñ bi tamit mooy drainage parce que dina permettre aussi mooy liñ naan les sols totaux yi nga xamante ni dafay taxaw si zone racinaire bi si reen yi ndox mi da leen di évacuer loolu sous forme de drainage parce que gàncax bi foofu lay jëlee ndox mi moo tax donc si yeneen diapositive yi ñëw donc daf ñuy wax naka nañuy évaluer li ñu soxla dëgg pour mën ko jox gàncax bi donc fii li ñu war a xam mooy tant que mi ngi tàng gàncax bi dafay soxla ndox besoin yi dafay yokk mais loolu dafa nekk facteur bi nga xamante ni mënuñu si fiyewu à 100% parce que dafa am li ñuy wax influence du vent ak de l'humidité te mu ñëwee si humidité relative bi boobu tant que humidité relative bi mi ngi wàcc mi ngi faible donc évaporation buy am si plante bi dafay yéeg mais loolu aussi dañ naan du facteur bu pratique parce que aussi dafa am li ñu naan influence du vent bi aussi da ciy jouer par exemple type de serre bi nga yor ak stade de culture bi gàncax bi toll après ñu ñëw si beneen paramètre muy la lumière donc la lumière tamit moom mën a nekk benn paramètre bi fiable pour arroser pour irriguer parce que tant que lumière bi mi ngi yéeg
lumière bi tant que mi ngi yéeg rek gàncax bi besoin en eau dafay yéeg. Donc fii si diapositive bi ñu ngi ñuy wan naka nañuy utiliser ndox mi en fonction de la lumière soo leen xoolee fii dañuy def 3 courbes yi nga xamante ni lumière bi ak irrigation bi ak somme totale bi lay déterminer ak première irrigation bi ba dernière irrigation bi si ñaata temps lañ koy calibrer. Donc soo leen xoolee si diapositive bi si topp donc courbe bu verte bi dafay indiquer intensité lumière bi donc trait yu bleu yi mooy nekk irrigation bi soo leen xoolee lumière bi à chaque fois muy yéeg su yéegee ba si kaw a kaw da ngeen gis li ñuy irrigation bi dafay yéeg foofu tamit donc loolu mi dafay indiwaat wax bi ñu waxoon sànq mooy intensité lumière bi tant que mi ngi yéeg gàncax bi dafay soxla ndox donc moo tax fii nii courbe bi ba mu yéegee ba si pic bi ngeen xool timing irrigation bi dafay gën a yokk baar yi dafay yokk ça veut dire que période d'irrigation bi aussi dafay yéeg donc loolu dafay misaal que ni tant que intensité lumière bi mi ngi yéeg irrigation bi aussi dafay yéeg ànd ak moom fekkee dafay wàcc tamit irrigation bi dafay wàcc ànd ak moom donc fii tamit daf ñuy jàngalaate aussi naka ngay mën a defee sa calendrier d'irrigation maanaam sa tour d'irrigation. Donc ce qu'il faut savoir aussi mooy plus ngay mën a sectionner sa irrigation plus aussi gàncax bi di ko mën a utiliser parce que dafa am si ay facteurs yu bëri yu mu dépendre te aussi am na période boo ko mënti def dafa am lu muy firi soit mën a nekk benn développement végétatif soit mën na wuy ji développement génératif aussi donc moo tax ñu naan tour d'irrigation wala programme d'irrigation dafa am solo trop si mbayum gàncax bi ak si bu mu mënti doon mais li si gën mooy fraction bi te fraction bi aussi dafay ànd ak ay paramètres su mel ni intensité de la lumière wala tamit humidité relative bi wala tamit la chaleur donc yooyu aussi ay paramètres la yu ñuy permettre aussi ñu mën a planifier sunu calendrier d'irrigation donc si partie bi mi ngi wax naka nañuy mën a gérer sunu conductivité électrique parce que dafa nekk outil bi nga xamante ni dafa am solo trop si ku bëgg am équilibre donc conductivité électrique boobu mën nañ koy gérer soit si solution mère bi mooy mélange bi ñuy def avant ñuy injecter engrais bi mooy solution mère bi foofu aussi mën nañ fa natt EC bi mën nañ natt EC bi aussi si goutte à goutte yi suñu defee injection ba mu commencé génn si goutte à goutte yi foofu aussi mën nañ fa natt EC bi en même temps aussi mën nañ ko natt ci wàllum drainage bi mooy suñu bëggee xam ban engrais wala EC bi woon démb fan la toll léegi objectif bi fii mooy conductivité électrique bi ñu téye ko ba mu stable mais nga xamante ni tout le temps dina correspondre ak besoin plan bi parce que conductivité bi fekkee dafa yéeg donc dañuy am ay conditions génératives ça veut dire que donc ndox mi dootul disponible pour la plante bi pour mu mën a jël ndox mi dafay xaw a jafe mais contraire bi aussi fekkee conductivité électrique bi dafa wàcc donc boobaa mën nañu am ay carences si yenn éléments nutritifs yi donc fii nii ñu ngi wax ci wàllum drainage donc drainage bi ñu muy gën a intéressé mooy ñi nga xamante ni dañuy def culture hors sol sous serre donc drainage bi tamit dañ ko war a natt lan moo tax parce que suñuy drainer dañu war a xam aussi que ni ndox mi fa des dina doy gàncax bi loolu benn bi aussi dañu war a kat suñ koy def war nañu xam aussi ba xam mën nañu dindi les sols totaux donc sols totaux yi mooy nga xamante ni ñooy constituer la majeure partie de la conductivité électrique aussi par rapport ak substrat bi si c'est pas trop humide donc ci dernière partie bi ni ñuy wax importance bi irrigation bi di am parce que irrigation bi mën na la pousser à ce que nga dem dans un développement trop végétatif wala un développement végétatif donc li ci gën mooy ndox mi ngay jox gàncax bi mu mën ko utiliser parce que mën nga jox gàncax bi ndox mu bëri te du ko mën a utiliser wala nga jox ko ndox mu tuuti mu utiliser ko donc li ci gën mooy ñu def de telle sorte que gàncax bi ndox mi ngi koy jël mu mën ko utiliser parce que c'est très important pour son développement et aussi drainage bi tamit dañ ko war di natt pour ñu xam ñaata millimètres d'eau nañuy drainer ak objectif drainage bi ba xam dañ ko mën a atteindre donc si dernière diapositive bi mu ngi wax importance bi irrigation bi am ak conductivité électrique parce que daanaka moom ay paramètres la yoo xamante ni dafa jouer trop si développement wu gàncax bi si dundu gàncax bi moo tax
yu si bëri dañ ko war a di bàyyi xel ci su mel ni les taux d'irrigation wala tamit les quantités d'eau yi nga xamante ne moom la ñuy apporter gàncax bi soo leen xoolee si deuxième cadre mi ngi wax naan somme de lumière égale somme d'eau ça veut dire que irrigation bi dafay dépendre aussi si luminosité bi nga xamante ne moom moo présent si gàncax bi te si jouer fortement donc aussi conductivité électrique bi aussi dafa am solo parce que fekkee dafa yéeg dafa lay yóbbu si li ñuy wax un développement génératif fekkee aussi dafa faible développement végétatif te ñun suñu objectif mooy ñu trouver le juste équilibre xamante ni si digg doom bi lay nekk du nekk trop végétatif du nekk trop génératif boobaa daa am gàncax bu am ay feuilles normal de l'autre côté aussi dina mën a fleurir mën a def fructification jàll nouaison facilement donc loolu moo nekkoon objectif bi donc yaakaar naa Diapos TV fii la yam donc lii moo nekkoon waxtaan bu nu ameloon ak yéen pour culture sous serre jërëjëf.